asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit yi ñuy seetaan ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara ci weeru tedd wi di ñaan ci kàttanug sëriñ bi ak xasida yi Cheikh Mouhamadou Mountakal Bachir yàlla na fi yàgg te wér ba lépp lu mu bëgg liggéey sëriñ bi rek yàlla na ko sëriñ bi may kàttan ak tawfeex ba na def ni kaw njottam. di fas yéene ànd ak yéen seen Afia TV ñu fas yéene waxtaane wàccaayu màggalu Tuuba ngir kenn ku nekk ñun rek mu maa doon ab yóbbal ci yow ngir sa pëstéef ak sa pas-pas mën a yokk sa diggante sëriñ bi ci bisam bii nii. ñu fas yéene waxtaane nag màggal gi. màggalu Tuuba day ndigal loo xam ne am la maanaam ndigal loo xam ne ci xaas la maanaam ndigal li sëriñ bi da koo féetale ci képp koo xamante mbindeefum yàlla la te màggal gi sëriñ bi moo ko digalal boppam bi mu ko digalee boppam ba noppi jëfal ko boppam ci kanamu taalibe yi wax ñu niñ koy defee ak moom ni mu ko bëggee. ndigal li xam mooy ndigalu am nag sëriñ bi bis daa musa woote ni su bis suñ maa Ibrahima alayhi salaam saa yu dikkatee képp koo xam ne am nga ñaari xar na nga rey benn bi def ko suñ maa Ibrahim benn bi nga dencal ma ko ba sama bisu màggal fukki fan ak juróom-ñett nga rendi ko benn ci sa bopp ak sa njabootu bopp ak mboole mbokk taalibe gu ci jàppandal nga sant la ma yàlla ci bis boobu noonu daan ne ñaar ñoo xam ne ñoo dend kii fonk ñu ko ñoom ñaar di mosoo yem. bi mu waxee loolu lenn ci fere yi ni kon Mbàkke tëbaskiwaat sëriñ mu dégg baat boobu daay woote waat am ndaje. bi mu woote waat am ndaje ki la woo mag ñi ànd ak seeni taalibe mu ngi ne waxuma la ngeen tëbaskiwaat ndax tëbaski suñ maa Ibrahima alayhi salaam moom la ko yàlla jagleel bis ni ki tey tuddi naa ko màggal di leen ko wooyee màggal nga xam baatu màggal googu noonu mooy woy ba léegi nii. bis bi nag di bisub sant am nekk bisub sant daa nekk bis boo xamante ni sëriñ bi lu am lu nekk rek ci bis bii ci la ko amee ndax sëriñ bi xablal baxriya fil baxriya ak baxdal baxriya lenn lu nekk rek ànd na teg ay natt yoo xam ne ngi bàyyi ko ci yàlla jëm si ci moom suñu borom boole kook ay tubaab yoo xamante ni mboolem lu bon loo xalaat def nañ ko te sëñ bi sëñ ca jàmbat sëñ ca fayu sëñ ca wax lu tax ngeen méteg lii day ànd ak muñ dogal boobu noonu ànd ko jëfe ndigalu yàlla. bi muñee natt yooyu noonu ki la ko suñu borom fay goo xamante ni mooy bisu màggal Tuuba moo tax alxuraan day wax ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. alxuraan day wax ne bépp jullit boo xam nee nga damaa gëm yàlla nee man dinaa la natt goo xamante ni ci ak ragal lay doon naa la natt goo xamante ci xiif lay doon dinaa la natt goo xamante ci wàññeeku alal lay doon dinaa la natt goo xamante ni ci maanaa ci sa meññ ci say tool lay doon te loolu alxuraan wax na ko waaye jëf na ko ci Sëriñ Tuubaa muñ ko. alxuraan waxaat ni yéen di ngeen a jàpp ne di ngeen wax ni gëm naa yàlla rek gëm naa yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ku bëgg yàlla yàlla di leen bàyyi noonu suñu borom dañu teg natt bu nekk di xool bam ndax gëm gi lu wér la wala wérut. ahasiba naas ay yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. loolu alxuraan yàlla wàccee ko ci Sëriñ Tuubaa waaye sëriñ bi amaat ca ndam mu bokk ci fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu. kon bis bii di fukki fan ak juróom ci weeru màggal Tuuba mooy bis bi nga xamante bisub cant la di bisub bernde. sëriñ bi na daa waxoon ni képp koo xamante ni sama mbég sa mbéga nang ma santale yàlla li dala ci ganaar ba ci giléem
ñaar ñoo xam ne dend na kii fonk ko kii fonk ñoom ñaar duñ mos a yem. kon nag loolu liñ ciy déggee mooy ndekete cant ay bunt la, cant ay jëmm la, ay xaaj la yu bëree bëri yàlla may na ko sante nu ne, waaye daa am cant goo xamante ni mooy féete ci mboolem xeetu cant yi. daa am jaamu yàlla goo xam moo féete ci mboolem xeetu jaamu yàlla te loolu mooy li ñuy wax ashukuru. baatu shukuru ak baatub xamdu ñoom ñaar ñoo nuroo ci aw firin waaye bokkuñ ci jëfin. baatub alhamdulillahi rabbil alamin maanaam ci xol lay bàyyi ko jaare ci làmmiñ, waaye li bàyyi ko ci xol bi jaar ci làmmiñ wi cër yi moo ko war a jëfe, jëmm ji moo ko war a jëfe. loolu mooy baatu shukuru. dangay wax ni ñaq dafa bàyyi ko ci biir yokk, bi mu bàyyi ko ci yokk daa bëtt yax, bi mu bëttee yax daa bëtt deret, bi mu bëttee deret daa bëtt dëtt, bi mu bëttee dëtt daa bëtt der, bi mu bëttee der ci la doon aw ñaq woowu lam jur loolu ab jaam saa yu ko jëmale ci jëmmi yàlla loolu mooy tudd baatu shukru. te alxuraan noo waxoon ni doomu aadama yi bundee téeméer la juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi kenn du ci sant yàlla, benn rek moo ci sant yàlla. wa qalilun min ibadiya shakur. alxuraan waxaat ni tamit bépp jaam boo xamante ni def naa la xéewal nga jëlaat xéewal googu noonu delloo ma ko man yàlla subhaanahu wa taala, giñ naa ci sama tedd man yàlla ak sama màgg man yàlla ak sama maqaa man yàlla dinaa la dolli goo xamante ni maanaa du am maanaa fu mu yem. waaye képp ko xam jox naa la xéewal googu nga bañ ma koo delloo, nga téeku ci sa bopp bañ koo jaara ci jaamu yàlla mu jëm si ci man yàlla dinaa la xañ xéewal googu noonu te dinaa la duma ci àdduna duma la ci alaxira. la in shakartum la azidannakum wala in kafartumuni inna azabi la shadidun. awxaan day waxaat ni tamit yàlla bu la joxee xéewal nang ko jéebaane ba àdduna bépp xam ne yow mi yàlla xañu la xéewal gi. loolu la Sëriñ Tuubaa di jëfee. loolu may wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. suñ borom bu la mayee ab junni yàlla ne junni booba danga ko war a fësal ci sa jëmm ba ku la gis xam ne yow mi yàlla xañu la ko. bu la yàlla mayee yére dangaa war a sol yére boobu ba jëmm ju la gis xam ne yàlla xañu la ko. bu la yàlla mayee kër, bu la yàlla mayee waruwaay ak yu demee noonu. kon yooyu yëpp rek ay baat yoo xamante ni ci jaaruwaay la ci sababu ak Sëriñ Tuubaa def gi muy def màggal Tuubaa. te bisu bernde la, bisu bernde la am nekk bisu bernde. sëñ bi moo ko waxal boppam na ngeen ma santale yàlla li dala ci ganaar ba ci giléem. sëriñ bi waxut na ngeen ma santale yàlla li dala ci poobar wala boisson wala matelas wala oto wala yeesal kër wala ventilateur wala nangam, déedéet. daa tudd ñaari jëmm yoo xamante ni rek daa bëri ay mbokk yoo xam ne ca la branche la woo. ndax bu ne ni ngeen ma sant la yàlla li dala ci ginaar ba ci giléem, yow li ngay sant ki ngay woo daa am lu war sa diggante moom ba tax yow jëf gi nga jëf ba tax ba bëgg nga jëf gi nga jëf ba tax moom nga bëgg mu jëfandikoo ko ba tax yow nga bëgg ci am ngërëmal yàlla ba ngërëmal sëriñ bi. loolu daa am ay bànqaas yu ci aju, mooy gan gi war nga koo gàttandu, war ngaa yaral sa xar kanam, war ngaa béle sa xar kanam, war ngaa taaral barab bi mu nekk, moo xam barab bi muy fanaan la wala barab bi muy yendu la. war ngaa xool lépp loo xam ne li muy yittewoo la nga fexe cee taxaw ba tax yow li sëriñ bi bëgg ci yow muy nga berndeel ko mu lekk ba suur mu naan ba màndi loola mu bañ a am benn gàllankoor. te loolu lu koy gàllankoor ay coono bokk na ci. kon lépp loo xam li war a ab coono ci ab gan rek yow mi nga xam yaay dalal gan gi war ngaa fexe ba loolu noonu ko toppatoo ko ba loolu du am. waaye nag bisu màggal Tuubaa day bisu noos. si Moustapha Saalix day wax ne bisu màggal Tuubaa maanaam lekk ci noos ci moo ëpp tuyaabee nga jàng ci alxuraan ak lu demee noonu. loolu li ñu ci déggee mooy li ñu waxoon ni ndigal sart la ci nangu jëf saa yoo bëggee mu nangu rek na nga xool ndigal la. te ndigal li mooy nit ki lekk ci ba suur, nit ki naan ci ba màndi. te lekk ba suur naan ba màndi tuyaaba la joo xam ne suñu borom rek moo ko mën a fay. ndax alxuraan day wax ne bakkan boo xam ne doomu aadama da koo dundal mel ni daa dundal àdduna bépp, waaye bakkan boo xam ne doomu aadama da koo rey mel ni daa rey doomu aadama daa rey àdduna bépp. loolu li ñu ci déggee mooy saa yoo leelee doomu aadama leel nga doomu aadama yëpp, saa yoo xañee ñam doomu aadama xañ nga ñam doomu aadama yëpp. wa man ahyaaha fa ka annama ahya an-naas jamii'a wa man qatala an-naas fa ka annama qatala an-naas jamii'a. kon bis bi bisub bernde la, bisub lekk la.
te Serigne Saliou daana wax ne cant mooy rendi tuur deret togg bam doy safta neex sédd la jaam yàlla amul xaaj ak seen te sëriñ bi loolu digal ci bisu màggal Tuubaa te bis bi nag lekk yi ci doomaan yi lekk ak naan gi mu ci naan bu mu jàpp ni da ci am vitamine A wala vitamine C wala vitamine nangam déedéet loolu moo ci gën a néew ci li muy am ci bis bi ndax nañ bàyyi xel ne saa yoo lekk ak lekk ngir jëmi Sëriñ Tuubaa baa nga lekk ak lekk ngir bisu màggal Tuubaa baa nga naan ak naan ngir jëmi Sëriñ Tuubaa baa nga naan ak naan ngir bisu màggal Tuubaa lekk goog nga lekk ngir jëmi Sëriñ Tuubaa ji naan goog nga naan ngir jëmi Sëriñ Tuubaa du yam ak ki nga xamante ni daa lekk ci lu dul màggal Tuubaa kon bisu màggal Tuubaa lekk gi maam jaamu yàlla goo xam ne amul jaamu yàlla goo féete kaw loolu boo demee ci xës dëkk ayatu kursi yu sëriñ bi day wax lu mel noonu yow suñu borom tabaaraka taala na nga def samak lekk ak samay naan na nga def samay lekk ak samay naan mu am ñetti daraja ñetti maqaama mooy lekk saa yu ma lekkee rek lekk gi na taxawaaye di sàbbal yàlla di sàbbal sa jëmm ji saa yu ma lekkee lekk gi na taxawaay gi sant yàlla di sant ci sa jëmm ji saa yu ma naanee naan gi saa yu ma lekkee tamit lekk googu na taxawaaye malaayka di bind tuyaaba ba keroog saa taxaw saa yu ma naanee tamit naan goo na taxawaaye di sàbbal sa jëmm yow yàlla saa yu ma naanee naan goo na taxawaaye sant yàlla ci sa jëmm yow yàlla saa yu ma naanee naan goo na taxawaaye malaayka di bind tuyaaba saa taxaw Sëriñ Tuubaa bu ne taami bu ne sharaab bi képp koo xamante taalibe borom taw aju Sëriñ Tuubaa baa nga lekk ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa baa nga naan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa tàbb nga ci bayit boobu ijaal taami wa sharaabi yaa karim dhikran wa shukran wa thawaban la yarim te loolu li koy dëggal di ko firnde dëgg mooy boo demee ci xasida Nuuru Daarayni sëriñ day wax lu mel noonu nga xam ak lekk lu am solo ci doomu aadama ci kaw yow nga xam jëf gi nga jëf na doomu aadama saa yoo xam ne jëf yoo xamante xamu ko jëf jooju mën na koo xañ dëggi lam waram diggantee boroomam ndekete kon nit ki bu maccee mànd farees ci bisu màggal Tuubaa ndeke macc googu noonu dina dund xolam dina dund ruuxam dina dund yaramam ndeke nit ki saa yu afra am xar ñu togg ko bam ñor ñu roof ko bam saf mu togg ko ba nga xamante ne dana méngoog maanaa jëmm ji nam koy xéewloo ci ay bëñam ak ci làmmiñam jox ko pom mu xéewlu jox ko banaana mu xéewlu jox ko jus mu naan jox ko singo mu xéewlu ay ya ca aju yëpp nit ki saa yu ko defee bisu màggal Tuubaa na xam ne Sëriñ Tuubaa fàggal na ko ci ñett yooyu mooy ñett yi ma njëkk a wax mooy tudd yàlla sant yàlla ak tuyaaba yoonu dog waaye daa amaan leen ko ci fàggawaat ndekete ko loolu boo ko defee ngir jëmi Sëriñ Tuubaa ji da nga ci amee maanaam sa xol day dund mooy day yëg yàlla sa xol day dund mooy day yëg Sëriñ Tuubaa ndekete kan loolu saa yoo ko defee tamit maam sa ruux day dund day yëg yàlla sa ruux day yëg Sëriñ Tuubaa ndeke loolu saa yoo ko defee sa yaram day dund day yëg yàlla day yëg Sëriñ Tuubaa loolu mooy habli dawaama shukri lil jinaan bi ruuxi wal jasdi wal janaan loolu ko mel ne day dàq wax yi ñi nga xamante ne noo wax ne bisu màggal Tuubaa du lekk kepp du naan kepp bisu màggal Tuubaa képp ku fa lekk naan fa jàngu fa alxuraan jàngu fa xasida sàbbooloo yàlla julti yun sala umu màggal Tuubaa loolu wérut li wér ba wér mooy kala dàq lekk ci bisu màggal Tuubaa dàq laa naan ci bisu màggal Tuubaa kooku moo la ëpp tuyaaba misaal ba tey gi bisu màggal Tuubaa bu jotee man mii ni ci mata gisaa néeg bii nii di jàng alxuraan ak di jàng xasida yor sama kurus tudd yàlla ak tudd yoon salaasan jig astaghfirullah yow nga ubbi sam nekk ci mbedd mi wër mbeddi Tuubaa baa nga ci sa ëtt nga yendoo yëy si ngoom baa nga yendoo macc ci mante feres yow yaa ma ëpp tuyaab man mi tëggi sama bis ci sama biir nekk ana sabab loolu mooy lan mooy ndigalul borom Tuubaa li Sëriñ Tuubaa digle mooy nan lekk ba su naan ba màndi te moo ni borom Tuubaa ba muy digle loolu de mooy kuréelu Sëriñ Masamba ma nga fa waaye waxut ni Sëriñ Masamba kaay waxut ni bu bis baax na ngeen ma sant la yàlla dala ci kuréelu xasida yi mooy boobu daal di kaamil ma nga fa waxut ni bu na ngeen ma sant la yàlla dala ci maanaam kaamil alxuraan yi ak kuréelu xasida yi waxut loolu de mooy boobu kurus yaa nga fa da waxut ni ngeen ma sant yàlla li dala ci alxuraan ja xasida ya ba ca kurus ya daa bàyyi yooyu yëpp day tudd ñaar kepp mooy li dala ci ganaar ba ci gileem kon ndigal li kon mooy lekk ba suur naan ba màndi kala dàq lekk ci bisu màggal Tuubaa moo la gën a jege Sëriñ Tuubaa kala dàq naan ci bisu màggal Tuubaa moo la gën a jege Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Saaliw daana wax ni naam àjjana amut bis amut guddi amut bëccëg amut maanaam guddeeg bëccëg
waaye sallawra saa yu bisu màggal Tuubaa jotee waa àjjana dana yëg ni tey la bisu màggal Tuubaa te loolu nag lu koy firndeel mooy day wane nangu jëfuk borom Tuubaa ci àdduna laata yawmal xiyaam di ñëw. kon murit ci suñ Tuubaa yi kon jullit ci suñ Tuubaa yi kon mbindeef suñ Tuubaa yi nañ bàyyi xel ne bisu màggal Tuubaa kala ci dàq lekk dàq la naan kala ci dàq joxe ñam kala ci dàq bernde moo la gën a jege suñ Tuubaa te bis bi maanaa mooy bis boo xamante ni nit ku nekk rek war nga ca jiima am pëstéef jéem ca faru su diggante sëriñ bi ndax ñu bàyyi xel ni bis bi moo tax ñun demuñu sawara bis bi moo tax ñun sonnuñ ci àdduna bis bi moo tax maa ñu am neex-neexi àdduna am neex-neexi alaaxira te képp koo xamante ni maanaam am nga pas sa diggante ak Sëriñ Tuubaa rek war ngaa fonk bisu Sëriñ Tuubaa bii damay faral di wax ni bu la Sëriñ Tuubaa waxoon ni la bisu màggal Tuubaa yow laay màggalal yow na ngay waajal ci sa jëmm waaye ko sa barab waaj ko say lekk ganu Sëriñ Tuubaa bu nekk danga ko war a jàpp jëmmi Sëriñ Tuubaa jooju noonu waaye bu fekkee ne yow da ngay tànn ay gan nga dàq sol yëre bu rafet nga gën a mën a ganale loolu du ganale boo koy def booy màggal bul xool borom seretu mbaam bul xool borom seretu fas bul xool borom 4x4 bul xool ab sëriñ bul xool ab baadal bul xool ab taalibe bul xool kii ab yéefar la bul xool kii ab chrétien bul xool kii ab jurit la bul xool kii maanaam ab murit la bul xool kii ab tijaan la na doon mbindeefum yàlla rek gu nangoo accepté maanaam ci ndigalu Sëriñ Tuubaa gi mooy nangoo ñëw ci màggal gi te màggal gi damay faral di wax ni maanaam sëriñ bi da cee def xikma goo xamante ni lu mat a bàyyi xel la loolu maanaam lu yéeme la ndax sëriñ bi muy wootee daa wax ni képp koo xamante ni sama mbég sa mbéga sama mbég sa mbéga maanaam képp koo xamante ni sama mbég sa mbéga kon loolu dañ ciy dégg sëriñ bi waxut ni yéen murit yi na ngeen ma sant la yàlla waxut ni yéen jurit ñi na ngeen ma sant la yàlla waxut ni yéen chrétiens yi na ngeen ma sant la yàlla waxut ni yéen yéefar yi na ngeen ma sant la yàlla waxut ni yéen tijaan yi na ngeen ma sant la yàlla waxut ni yéen xaadir yi na ngeen ma sant la yàlla waxut ni yéen laayee na ngeen ma sant la yàlla daa wax ni képp koo xamante ni sa mbég sa mbég na nga ma sant la yàlla kon dañ ciy digg ne kon mooy donte sax yow gëmoo yàlla waaye Sëriñ Tuubaa neex na la maanaam jëmmi Sëriñ Tuubaa ji faa nga ko maanaam jëmmi Sëriñ Tuubaa gi neex na la wala taalibe yi borom Tuubaa yi neex na la wala sëtti borom Tuubaa yi neex na la wala xasida yi borom Tuubaa yi neex na la wala jumaay borom Tuubaa gi neex na la wala dëkk borom Tuubaa gi neex na la wala lépp tax Sëriñ Tuubaa neex na la Sëriñ Tuubaa def na ci yow demande pour yow nga man koo màggalal bisub borom Tuubaa gi comme ni mu waree am murit Sëriñ Tuubaa sàkk na ci yow nga ñëw ci dëkkam bii nii màggale ko borom Tuubaa màggale ko sant la ko yàlla comme murit ni ñu koy defee moo tax xekma boobu moo tax murit di màggal xekma boobu moo tax tiijaan di màggal xekkam boobu moo tax xaadir di màggal moo tax laayeen di màggal moo tax ab ñeseen di màggal moo tax ab chrétien di màggal moo tax sax li ñuy wax ab yéex ko gëmut yàlla gëmu yonent bi di màggal si Tuubaa kon loolu xekma borom Tuubaa go wooteem boobu noonu moo waral maanaam ñëpp maas di màggal Tuubaa léegi màggal Tuubaa léegi sax boo dee xool du murit ci képp léegi ñoo koy def léegi sax adduna bépp ñoo maase di ko def ñi weddi yàlla sax ñu ngi màggal ñi gëm yonente bi ñi gëm yonent salaay sam ñi ngi màggal ñi gëm sëriñ bi ñi ngi màggal kon loolu dañu ci diggoon sëriñ wax gi mu waxoon ne képp koo xamante ni sama mbég sa mbéga nag ma sant la yàlla loolu li ñu ci diggee mooy photo Sëriñ Tuubaa saa yoo ko xoolee ci ab écran mu neex la rek sëñ bi neex la sans yow ngay liggéey sëñ bi fu mu dëkk ak kum doon rek Sëriñ Tuubaa sàkk na ci yow nga màggalal ko bisub màggal Tuubaa gi kon bis bi bisub berne la bis bi bisub lekk la bisub naan la te mbooleem ñi nga xam ne ñooy màggal si ak ñi nga xamante ni ñoo dëkk bi maanaam di gàttanu gani borom Tuubaa yi nañ bàyyi xel ni buñ yaafusee tuuti rek gani borom Tuubaa yi danañ yóbbu maanaam tuyaa bay màggal gépp ak ñoom ni ñu ko yóbboo mooy léegi gani borom Tuubaa yi léegi ñoom dañuy ñëw jëf ci màggal gi ñoom bu ñëwee ñooy togg ñami ndox bu manqué ñoom ñooy root ndox ñëw joxe addiya ñibbiwaat ñoom dañuy am ñaari daraja dañuy am darajay jëf mooy berndeel seen bopp mooy berndeel ndax ñoo ay gane Sëriñ Tuubaa lan ñaare bi mooy tamit mooy ñoom dañuy am tawfiixu maanaam liggéey borom Tuubaa ci bisu màggal Tuubaa gi kon ñun waa Tuubaa ñu dëkk Tuubaa nan bàyyi xel loolu noonu bu baax fas yéene gane borom Tuubaa daanu leen war li leen war mooy lan ñëw sañ sew sang baset sañ sew toog ci benn barab boo xam bu tawfiix bu féex la
xaar xéewali borom Tuubaa ñoo jox leen ngir suñu Tuubaa ñu ko màggaloo. waaye kon képp koo xam ne dëkk nga Tuubaa rek war ngaa mën a bàyyi xel loolu gan gu nekk nga jàpp ko jëmmi suñu Tuubaa te bañ a xoole gan gi maanaam kim doon. li may wax faral di wax mooy gan gu nekk bul liggéenti maanaam ñi dëkk Tuubaa bul liggéenti gan yi maanaam bul liggéenti gan yi seeni jikko déedéet ndax loolu sa yónnewu ca daal loolu sëñ bi digal la sëñ bi digal mooy jox leen ñi lekk ba suur ñu naan ba màndi. te bépp gan goo xamante da ngaa ñëw màggal si Tuubaa ñun murit ci suñu Tuubaa yi ñun ñoo sag dikk ñun la war sag dem maanaam sa paasuk dikk ñun la war sa paasuk dem ñun la war lépp loo xamante ni bi nga màggal see lépp lu yitte ak lépp lu activité boo xamante ci yow la jëm si ñun ñuy waa Tuubaa ñun la war ñun ganee borom Tuubaa yi ñun ñi nga xamante ni maanaam ay dongay borom Tuubaa nekk ci dëkk bi war a yaatal suñu xol wala yaatal suñu kër wala yaatal suñu dënn ngir mën a teral gani borom Tuubaa ñun la war. kon loolu li ci doon tawfeex mooy képp ku ko man ku nekk rek gan goo am boo ko mënee yeewi sax paasub dem dikkam boo ko mënee def ñu jëm suñu Tuubaa ndax loolu la yow la war te ñu bàyyi xel nag màggal gi la sëriñ bi waxoon rek moo ci am mooy ñaar ñi dend kii fonk ko kii fa ñoom ñaar du mos a yam loolu murit bu nekk rek waxee suñu Tuubaa jooju xam nga ko waxee suñu Tuubaa yow dund nga ko waxee suñu Tuubaa yow jëf nga ko kon li gën a doon tawfeex daal mooy bis bi nañ jàpp ne bisub bernde la bisub lekk la ak naan bisub noos la bis bi feet la te bis bi li ci gën a doon tawfeex mooy gan gu nekk na nga ko jàppee jëmmi suñu Tuubaa bu suñu Tuubaa doo ñëw ci sa kër ni nga koy fonkee nañ jàppee noonu maanaam gan gi ñooy ñaan ci kàttanu sëriñ bi ak xaside yi ci kàttanu borom Tuubaa yàlla noonu sëriñ bi jekkaloo màggal gi ba ni mu bëggee ab taalibe bi màggal noonu ñu mën a màggal noonu dëgg-dëgg màggal ci barke xaside yi ñoo ngi ziyaare mbooleem mbokk taalibe bu ñu doon seetaan ci seenu maanaam Afia TV di ñaan seen bi suñu Tuubaa barkeel ko mu yóbbu ko ci mbooleem fu ab seen buy liggéey suñu Tuubaa rek ci ak kawe ci birig bi dem ba mu doon télé bu yaatu yaatu ñoo ñaan ci kàttanu sëñ bi xasida gi rek képp ku dégg suñu kàddu ku nekk kàddu gii na doon ab soññee boo xam bu yokk sa pas-pas sa diggante ak sëriñ bi la kàddu goo xam gu yokk sa pas-pas sa diggante ak yàlla tabaaraka wa taala ñoo ngi ñaan ci kàttanu sëriñ bi xasida gi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ووجه إلى كل من تعلق ببركات قولك وما كان الله ليضيع إيمانكم آمين يا رب العالمين إنك أنت الوهاب ودود كلي أبدا بالود ولتحمني عن ضرر وكد محوت عني الأذى والضرر مني تقبلت الحسان ضررا إلي أقبل جزاء الباقي مع جزاء فرحة سباقي كسبي توحيد ومدح للنبي عليه تسليما غفور المذنب اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك زمن نافع بنفع كل من تعلقا يا من هداني بالنبي واطلقا أسألك الجنة بالمختار لمن يلوذ بي ذا استتار لوجهك الكريم هب لي كل ما طلبته منك وكل علما لك خطابي موقنا بأني قل وحب فائز بالمن
هديتني هداية الهداة وليقت منية السادات لينت لي بالمصطفى القلوب ولي بكنت وسيل المطلوبا يجود لي كن فيكون منك بما يسر قد رضيت عنك ضفت الكرام وقراي طيب بجاه من سماته المطيب يقود للمختار والآل معا صحابه قرا يقيني طمعا على الذي رافقني في سيري صلاة باق يجود ميري اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم يا ربي يجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل أجمعا ملك جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر والمساعي يقبلا اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزحزح مالا نفعتني فانفع بي العيال يا من حوى الأمير والأقيالا كل بما يفوق كل ظن يا خير مغن متئف بالمن مد سلاميك بخير ودي لمن محى عن الأذى كالكد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه واجعل قصيدتي هذه حصنا حصينا لكل من تعلق بي من الناس آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.